asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan saa su nekk rek ci Dakar Live TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar mbégte lay doon saa su nekk rek jàkkaarloog yéen ci jotaay yi ni mel tey nag ñu toog ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mamor Mbacke macha allah xàmmee ngeen ko bu baax a baax ci télévision Futurs Médias mu fay amal liggéey bu am solo rawatina di yee askan wi ba tax na sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan ci Dakar Live TV. jërëjëf soxna Aji. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibn abdullah rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajhal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu soxnaa ji ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay bu baax. di nuyu bu baax it sa mbokki internet ak sa mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan. di ñu déglu itam. di nuyu bu baax it waa Dakar Live. bi nga xam ne tey jii seq ngeen seeni jéegooy tiyaaba ñëw fii ci suñu makkaan. ñu fas yéene seq ak yéen jataay boo xam ne. incha allahu taala lépp rek dañ koo fas yéene tënk ci njàngaleem Serigne Touba mi nga xam ne ci moom la ñu jàng ci diine lu am solo lenn lu ci nekk rek incha allah daañu ko dëppale akum njàngaleem incha allah lu nekk it daañu ca wax la ñu gis ak lañ ca xam fi nga xam ne rek fa la ca suñum xel toll ak suñu xam-xam toll macha allah jërëjëf mu nekk fay bu am solo fay bu dal fay bu ñu mën a jàngat ci lu bari ci ay kàddoom ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal Serigne Mamor dañuy daal di dem directement ci li nga xamante ni jamono ji daal di nañ koy nemmeeku ci réew mi mu di ay jikko yàqu waxante lu ñaaw tuumaal gor yëkkati ay kàddu yu ñaaw yi nga xamante ne jàpp nañ ni kàddu yu jagadi la teg ko ci askan tey naka nga jàngatee bu ñu demee ba réew mu toll ni Sénégal réew mi nga xamante ni wax nañu ni kilifa yu baax yëpp mën nañu ne fii la ñu tëdd noo jàngatee loolu jërëjëf soxnaa ji loolu day dafay laaj boo xam ne laaj bu waa kay jërëjëf soxnaa ji loolu day dafay laaj boo xam ne laaj bu dëppook jamono la tubaab yi mën nañ koo tuddee question d'actualité laaj boo xam ne dafa dëppoo ak li xew ci jamono aw nit day yàlla daf leen di sàkk ngir jubal leen ngir ñu jël seen tànk teg ko ci yoonu siraatal mustaqiim ndax seen àdduna mën a jàkk ndax duñu lorante waaye seen àllaaxira mën a jàkk ndax daañu jëfe ndigalul yàlla mboolem yonente yi nga xam ne ñoom la fi suñu borom yabaloon muy 124 000 prophètes yi muy téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni yonent yi nga xam ne moom la yàlla yabaloon ñoom ñépp benn baat képp moo leen taxoon a jóg muy hudan hudan muy firi ak njub ñoom ñëpp nit ñi jub rek moo leen yëkkati woon kon bu ñëpp juboon benn yonente du ñëw déedéet waaye yàlla moo namm ñuy yàq di defar ndax am na loo xam ne boo ko bëggee xamit faaw nga xam histoire suñu ñëw ci kaw suuf ba malaaka yi di wax suñu borom ne ko doomu aadama day boo leen wàccee ci kaw suuf dañ fay tuur deret wa yasfiku dimaa daañu fa lorante daañu fa yàq waaye nun day wa nahnu nusabbihu bi hamdik wala wa nahnu nuxaddisu bi hamdik ba tey ñun day daañu la sellal daañu la sàbbaal danañ la jaamu te duñ la mooy lan moo tax wàcce wuñu fa yàlla ne leen inni a'lamu ma la ta'lamun xam naa lu ngeen xamul daal di jël aadama nag ne ko yow doomu aadama yaay sama xalifa ci kaw suuf inni jaahilun fil ardi xalifa xamal ko itam la ko soob ci xam-xam kon gis nga ne cosaan li mooy di yàq di defar waaye nag dañoo am sart mooy sariya boo xam ne moom la ñu suñu borom teguloo sariya boobu mooy mboolem diine yi fi jaar yëpp loolu lañ doon jàngale muy boleen lorante te boleen lor seen bopp te boleen tooñ seen borom bu ñu lorante mooy entre nit ak nit
bu ñu lor suñu bopp muy nit ki bu mu lor boppam lor sa bopp dafa xaraam daganul moo xam ci wax la moo xam ci jëf la ndax alxuraan moo ne boo leen jël seeni loxo di ko dugal ci loo xam ne da leen di alak wala da leen di gaañ wala tulqu bi aydikum ila tahluka léegi nag bu ñu demee ba xool fii jamono toll ci yàqu-yàqu nga xam ne daanaka mboole misaal yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon yépp ne buñ ca àggee ñi ngi ci mujjug jamono lépp gis nañ ko amul benn bu ci des lépp teg nañ ko bët kon amuñu sikk sàkka ci ne adduna mi ngi bëgg a tukki dafa am loo xam ne nag bu jiituwul ci nit ki ala kulli xaalin nit ki mën naa yor jëmmi nit waaye du def jëfi nit do xalaat itam xalaatu nit muy xam-xam ndax sëñ Tuubaa dane kuy jëf te tegoo ko ci xam-xam Seexul Xadim ne na say jëf day tasaaroo maanaam mooy jëf joo xam ne daal jëf ju tasaaroo bu ma la ko bëggee jox misaal ci wolof dama naan la kuy ñaw te fasoo catu wëñ ka man ngaa boros ba mu bëri waaye boo xëccee léppay rocceeku mboros xam nga ko mooy li ñuy def wëñ mboros ma jagadi sëñ Moussa Ka wayoon na ko boo xëccee lépp dafay tireeku léegi nag loolu mooy jëf ju tasaaroo moo tax Seexul Xadim wax ne kon waxalam iskul amilin bila hilmin yura fa sahihu misla haba inutira na ngeen xam ne képp kuy jëf te tegoo ko ci xam-xam nee na ay jëfam day tasaaroo kon xam-xam mënta ñàkk ndax bu ñu xoolee ci alquran li ci suñu borom di jàngale ci aaya yoo xam ne dafay wax ci xam-xam kenn xamul num toll bañ na ko ba aaya yu bëree bëri bu koy jeexal li xaw min yaxlamuuna lay wax lii nag ñeel na ñi xam li xaw min yatafakkaruuna lii nag ñiy xalaata ko moom li xaw min yaskuruun ila axiri kon dafay mel ne nit ki bu xamul xalaatul fàttalikuwul santul jubluwul suñu borom santul yàlla day mel ne daraam du sotti day mel ne kooka jëmmi doomu aadama la waaye boo xoolee ba ca biir ak bàyyi ma la loolu alxuraan doon wax yéefar yi woon ca màkka ne ñoom day ñàkk gi ñu ñàkk jëfandikoo seenum xel ci lislaam ak ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam àgg na ci alxuraan di dal ci seen kaw banaan leen in hum ila kal anham yéen day daanaka da ngeen a mel ne ay bàyyuma bal hum adallu sabilan bàyyuma yi saxaleen tane far jamono jooju nag daanaka fi la ñu toll moo tax Seexul Xadim ne woon kon na ngeen jàngi xam-xam ndax ku am xam-xam sax nag te pourtant day moo ne ndekete day nit ki bu jàngee sax ba am xam-xam te jëful amul njariñ xam nga fee dana la bala ngaa jëf na nga jàng ba am xam-xam maanaam bépp mbir mooy dugg am na ko mas a ñëw ci moom kilifa gu mag ci réew mi da doon jëfandikoo tux fii jamono toll moo tax daanaka deesul tudd kenn waaye nag borom xam-xam la woon mu ñëw ci sëñ Tuubaa daane ko yéen borom xam-xam yépp da ngeen a maase ne tux dafa xaraam man borom xam-xam laa daal di fëgg dënn bi ne ko gisuma benn aaya wala benn hadis bu ne cigarette dafa xaraam wala pon dafa xaraam sëñ Tuubaa ne ko ah kay mu ne ko léegi nag yow rek yaa ma dese yaa may mën a wax lu tax ma bàyyi ko ba faaw wala lu tax du ma ko bàyyi ba faaw daal ne ko bisimilah yow laay déglu sëñ Tuubaa ne ko man de fi ma la tegoon ak kilifa gi nga doon ak fi nga toll ci xam-xam ba ñëpp di la naw naka ngay jëfandikoo loo xam ne xamoo luy àtte ba lu lënt ci yow waaja daal di yuuxu daal ne tontu bi kenn mësuma koo tontu loolu di tegtale ni nit ki waxuma la sax lu mu xamul waaye lu lënt ci moom rek war naa dem ba am ci lu ko leer soo ko mën a def loolu ba tey di taxawaayu xam-xam mu ne moo ne xam-xam bi sax day boo ko jàngee ba xam ko te jëfee woo ko da ngaa mel ne mbaam musa fay téere wa man xawaa xilman walay sa yaxmalu bihi fa innahu himaarun yaxmilu daan ne ku jàng xam-xam di ko jëfe sax na tegoo ko ci ay teggin mooy léegi jamono ji daanaka ñi ñuy tudde ay borom xam-xam bëri na coow li ne kur waaye ku ci yëkkati kàddoom rek fit yi rës ndax lan wax ju bon wax ju ñaaw xas sa mbokkum jullit gaaruwaale sa mbokkum jullit xas yàq derub doomu aadama en tant que ndax dafa am loo xam ne boo xoolee jamono yàqu na yàqu goo xam ne dañ daan séentu waa ji mel ne Mamor Mbacke xamul dara xëy na moom moo ko daan defoo la ma di ko wax waaye dañoo dem ba léegi borom xam-xam di kilifa bokk fu baax wala doon ku ñuy tudd ci réew mi mooy toog di ko wax te boo xoolee ba ca biir ku jàng ba jeexal téere yi la toog di wax joo xam ne maanaam xale bu ndaw bi nga xam ne dafa toll ci jàng wax rek war naa xam ne wax ji waxuwul ndax Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina dane woon booy wax fexeel ba ñeent yi daje ci yow xamal li ngay wax xam fi nga koy waxee xam ñi ngay waxal teg ca mën a wax
nee na ba ko juróomeel mooy ñu wax loola. bu ci manqué nee na noppi. kon am na solo. loolu lu am solo la. sëñ Touba nag ne kon ndekete kon jamono dina ñëw xam-xam dana bëri waaye ay teggin dana jafe. xanaa kon loolu moo raam tey ba fekk ji ak la nga xam ne moom la ñuy nemmeeku jamono ji ci assemblée nationale lu waaye xamal sa morom yëkki ko ay date yu passé yu nga xamante ni ay nit ñàkk nañ ci seen bakkan. ba tey loolee ma ngay wéy ci assemblée nationale te dafa mel ni sax tey lañ ko gën a mën a taxaw di wax tey lañ ci gën a bàkku. man sax de bu ngeen di tuddee tur wi assemblée nationale daf may jaaxal. lu tax ndax man arène nationale laa ko tuddee. moom lay niru de. man damaa jàpp ne président. dafa juum ci tur yi. dama jàpp ne arène nationale ba lee ca nu mu tuddati. ba ca Pikine. ca Technopole. foofu la ñu waroon tuddee assemblée nationale. lu tax léegi bii ci Ndakaaru. dama jàpp ne arène nationale lañ ko waroon a tuddee. ndax fële. lu mu bon mbër yi danañ ñëw bëri ci fulla. buñ paree kenn ku nekk lëng sa morom supporters yi lëngoo. ñu dem ñibbi waaye fii nag buñ ne asalaamaaleykum ba keroog ñuy tàggoo waxante lu bon xasante li tax ma tuddee ko arène nationale dem nañ ba futtee ko xeex am fa. lu leer ay daal réer fa. ba ay takk der dugg fa fees dell lan moo muy législature bii passé ak bii ñu nekk bu ci nekk ay nit songoo nañ fa xeex ba ay kur fañ jóg ba gaañu am ci. wax lan mooy assemblée nationale man dama bëggoon. tey jii bu fekkoon système tubaab yi nag daf ñoo yàq. waaye dama bëggoon tey jii bu liste amatee ñu ne lii mooy liste bi war a dem assemblée nationale moo xam liste bu mag bi la moo xam liste bu ndaw bi la. ñoom ñi war a présenté wu yëpp ci liste bi nay am fuñ leen di dajale di leen defal formation nan lañ war a nekk assemblée nationale lan mooy assemblée nationale waaye lan moo di député. dina tax ku yàlla def nga dem fa di nga xam li la fa yóbbu. waaye am Mamor Mbacke moo xam ne daal dafa toog këram am benn xaritu politicien am mu ne ko mën naa laa dugal ci sama liste parce que jàpp na ne am na kàddu ko ñuy déglu la am na électeur mën naa am ñu ko wooteel mu dugal ko ci liste bi. mu falu ba dem assemblée nationale waaye boo ko ba sew ne ko waaye sëñ bi fee boo fa demee loo fay def. mënu la cay wax dara. liste yaa ma neex. xamut luwaay. xamut lam war a dajji xamut lam war a dénoncer xamut lam war a saxal. xamut lam war a vilipender xamut lam war a wax xamut lam war ta wax moom daal dafay dem suuf ñu ci bëri nag malheureusement. privilège moo leen fay dugal. naa fexe ba doon député am salaire u député am passeport diplomate am lii privilège yi ca am yu kenn xamul loolu moo leen cay dugal mais dugguñu ca. dëgg pour liggéeyal seenum réew. malheureusement nag. loola li tax lijjanti ko du yomb mooy suñuy jikko la. wax naa ko ay yoonu RFM. ñu di ma reetaan. ma ne nii ñuy wootee journée nangam journée internationale bis nangam. ma ne Sénégal dafa war a am bis boo xam ne journée nationale des raxas jikko lañ ko war a tudd. ñoo xam nañ koy tuddee ca tubaab nag. bis boo xam ne dañuy dajaloo xool suñuy jikko la ca bon. ñu seppi ko sànni. pourtant li may wax nii Rwanda dañ koo def. muy lu am solo. li may wax nii Rwanda dañ koo def. waaye ndax dana yomb ci réew mi. man de jàpp naa ne lu war a yomb la. ndax Sénégal réew mu ndaw la ci wàllu superviseur. réew mu ndaw la ci wàllu population ndax 18 millions la ñu wax. adduna bi actuellement fii may wax ak yow mi ngi ci 8 milliards yu tegul dara. Sénégal di ci 17 millions daanaka kon du ci dara. bokk ci dëkk yi gën a ndaw damay jàpp ne kon loolu yomb na ba noppi bokk ci dëkk yi nga xam ne dañoo am sens boo xam ne Mali gii ci suñ kanam amu ko. Gambie gii ci suñu wet amu ko. Mauritanie gii amu ko feneen ak feneen amu ko muy kilifteef baatu kilifa. li ëpp ci sénégalais yi dañoo tënku ci kilifteef ku ci dul murit tiijaan nga ku ci dul xaadir laayeen nga te ku ci nekk sa kilifa képp ngay déglu tey jii bu sëñ Muntaxa ne woon murit yëpp ne waaw bu sëñ Babacar Si ne woon tiijaan yëpp ne waaw bu xalifa laayeen yi ne woon laayeen yëpp ne waaw xalifa xaadir bu ne woon xaadir yëpp ne waaw ñii ñoo fi ne leneen la ca de samul solo léegi nag baat boobu leen boole nga xam ne tey jii ñun réew mu yomb organisé la waaye lii wolof naan ñi mën a kott amuñu mbaam dafa mel ne loolu mooy li ñu dal. lu am solo. léegi nag kon mu mel ne daal problème bi benn waaye daf maa masala ci benn émission bu ma invité woon ci benn télévision fii ne ma lan nga jàpp ne moo tax Sénégal moo mën a tax Sénégal jëm kanam ma ne ko bu fi sénégalais yi jógee. ah loolu nii la ko waxee de dama ko wax mu ne ma
ma ne ko bu fi Sénégal yi jugee Sénégal jëm kanam mu ne ma lu tax ma ne ko Sénégal li ko téye jëm kanam du ci suuf si du ci ndox mi du ci garab gi du ci jaww ji ma ne ko li la koy xamal ban réew moo gën a développé ci àdduna mu ne ma États-Unis day ñu ngi ko ciy tudd ma ne ko jëlal waa Sénégal yóbbu États-Unis jël waa États-Unis indi Sénégal diir bu gàtt Sénégal dana développé ba raw ci àdduna bi États-Unis dana deltu ginnaaw ba gën a pauvre ci àdduna bi. lu waral loolu. jikko yi la. d'accord. parce que problème bi li ñu gën a téye li ñu gën a freiné mooy bëggante wuñu Sénégalais moo mën a tirise gis nga réew yi ñu wër nii ci réew yi Afrique yi ci sous-région bi nationalité bu nekk mën naa bëtt frontière ñu déglu ko mu wax waaye buñ nee kan la ñu xool carte d'identité wala ñu laaj ko mu ne Sénégalais dañ naan bu mu wax ndax bu waxee day yaay ñeme saf nañu làmmiñ tam mën nañoo wax lu ñu gëmul toujours kiy ñëw ci yow lim lay wan bokkul ak li mu gëm lim lay wax bokkul ak li mu gëm xar kanam bim lay wan du xar kanamam gis nga ngeen baal ma nii suñu mbokki taxoo may wax nag waaye nii suñu mbokki soxna yi defaru maanaam daal bu doonu téléphone daal dañ koy habillé make-up ak def capp-cappal def lu ne nga gis ko nga gisaat ko beneen suur buñ ne la kee la kee mooy kee da nga naan du moom mu ne la ba yeew parce que lim la wanoon du moom dafa am lu mu àndaloon lu bokkul ci moom Sénégalais yi nag noonu lañ mel ci wàllu jikko maanaam bëggante wuñu ñun waa Sénégal malheureusement bëggante wuñu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa waxoon lu am solo wax joo xam ne fu ma toogee danaa ko fàttali dane woon dafa dem ci tubaab yi fekk ci ñoom l'islam waaye fekku fa ay jullit mu ñëw ci ñun fekk fi ay jullit waaye fekku fi l'islam muy tubaab bi ñoo yore pratique bi ñun ñu yore théorie bi ñun daal fëgg dënn nous sommes musulmans kii naan man murid sadix la ho kii naan man tijaan pire kii naan man laayeen xaadir waaye jëfewuñ ci dara tubaab yi moom li ñuy ñàkk gëm yàlla yépp système u l'islam ñi ngi koy doxee parce que ñi ngi bëggante te mooy li ñu l'islam sant lan dañu l'islam sant mooy al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasuddu ba'dahu ba'dan jullitam mbokkum jullitam dañoo mel ne war a mel ne ab tabax ci ni ñuy booloo ak njullit mënta mët mukk lu doone li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal sa mbokkum jullit loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jàngal tubaab yi bëggante nañ ña ngay dimbalante ñun nag man damay yore fukk yow nga yor benn ma xool nu ma koppatee sa benn bi dolli ci sama fukk muy fukk ak benn waaye du ma jëm mukk lijjanti la yow nga jëm kanam wala nga tolloog man boo xoolee mbooleem entreprise bu fi nekk fii Sénégal noonu lay doxee exploitation mooy li l'islam gën a bañ ci àdduna di utiliser nit soit am xelam wala xam-xamam expérience am wala alalam wala dooleem wala lu mu mën di doon nga di ko utiliser te boo demee ba gis ne lii nga taxoon nga di ko utiliser nekkatul ci moom nga ne ko yalax sànni ko fee loolu bokk na ci li gën a bon ndax dafa bokk ci jikkoy wor dafa bokk ci jikkoy fen dafa bokk ci jikkoy naafeq dafa bokk ci jikkoy rambaaj ngay wan nit ki loo xam ne bokkul ak li nekk ci yow Sénégal li ko téye moo bëri bu doon oto dama naan dañoo yëkkati fere ame bi ba pare suude ko nga xam ne dootul wàcc loo accéléré du buuse mètre malheureusement nag ñi waroon a wax ñëpp noppi nañ ndax ragal ñi wartoon a wax ñëpp a ngi wax gisi micro wax nga lu am solo nag dama ne ñi waroon a wax ñëpp noppi na nga ne lan ndax ragal loolu nag musiba la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla yónnee ne ko woote bi na nga woote ci suuf wooteel ndànk udduhu ila sabili rabbika bil hikma na nga ko xereñe na rafet nangam ak nangam waaye defal ndànk yonent bi da doon woote ci lislaam ndànk bis bi ko yàlla ne ko xaañal ne ko tell ci digg bi fas da bi maa tu'maru yonent bi taxaw ca kaw xaaru Hira woote ba ñëpp ñëw ba mu waxee la mu wax ba nopp ba aboo lahab ne ko tabban laka yaa Muhammad aliha sa jamaxtanaa ba tabat yadaa ci la wàcce yonent bi dégg na lu ne saaga nañ ko xas nañ ko dóor nañ ko gaañ nañ ko dem nañ ba bëgg a jël ba kanam ndax tax na yonent bi ne xaaral ma noppi ndax ñi ngi may wax lu ñaaw dem nañ ba di ko tuddee nu ko aay bi waxeeti sax suñu borom xéewale na la ba doob kaahin doob majnuun doob dof doob kàccoor fa sakkir fa ma anta bi nihmati rabbika bi kaahinin wala majnuun dem nañ ba naan ko ab dof nga ab kàccoor nga am naxekan nga imposteur nga li ngay wax dara du ci dëgg wax ju ñaaw ju nekk wax nañ ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam te pourtant moo gën ko yàlla bind
ndax tax na mu noppi. déedéet. dem nañ ba génne ko ab dëkkam ndax tax na mu noppi. dem nañ ba bëgg a jël ba kanam ba rey ñu àndoon ak moom ci kanamam ndax tax na mu noppi. waaye yow nag bu fekkee l'islam mi la teral yow Mame Mor Mbacke l'islam a tax ngay dara. l'islam moo tax nga mën a toog fii nit ñëw yëkkati teraanga jox la ko. l'islam moo tax ñu lay déglu. l'islam moo tax nit bëgg la. l'islam moo tax nga toog fi nga toog. l'islam jooju di tumuranke nga toog naan bu ma waxee dañ may saaga. réew mi neexatu la waxee. réew mi neexatu la waxee. xale yi nangam ak nangam. yow fayoo naar bi xoroomam. léeg-léeg l'islam fay lim la jox fayoo ko delloo woo ko. yow da ngaa war a wax te yàlla tax. boo waxee te yàlla tax donte kenn nit yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ne woon jubal kenn rek moo gën adduna ak li ci biiram. jubal kenn nit. am na solo. waaw am na solo loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jërëjëf mu nekk kàddu yu am solo dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne lépp daal dina koy décortiquer ci première partie bi li nga xamante ni fas yéene woon nañ ko laaj lépp tënk na ko ci tàmbali bi mais dañuy dem ci li nga xamante ni moom moo di njiitu réew maanaam njiitu réew bu ñu ko doon tànn ci yan anam lañ koy tànnee. buñ ko doon tànn yan anam lañ koy tànne hadis ba lañ koy tànne xam nga hadis ban la xubbul watani minal iman muy bëgg sam réew bokk na ci gëm yàlla ponk bi ci njëkk mooy nañu tànn ku bëgg am réewam malheureusement nag Afrique néew na fi lool président bu bëgg réewam président boo fal ci Afrique daanaka ñi ci ëpp dañ fiy nekkal gouverneur France la ñu doon wala gouverneur tubaab yi. mën na doon France mën na doon feneen. suñu réew mi moo ci jiitu. ku ne xam na ne suñu palais de la République bii bu Sénégal bii mooy ambassade France. ku ne xam na ne président bii fi nekk. actuellement nii may wax mu tudd Macky Sall mooy gouverneur France fii ci Sénégal. li ñëpp di wax. mooy li am. loolu ku ko waxul gis dëgg ba noppi teg ci sa tànk la mais mooy li am. mooy li ndaw li di wax kon tey da nga koy dëggal. li ndaw ñi di wax. loolu mooy li am. d'accord. loolu mooy li am. loolu buñ doon seppi naan lii bu boobaa. détails yi day bëri waaye ko gis système bi ni muy doxee. xam ne ñun amuñu président gouverneur de France la ñu am. tane woon na nag ci jamonoy Ablaye Wade. Ablaye Wade ku waxal dëgg. xam ne tane woon na ci ay jamonoom ndax fipp woon na. discours ba mu defoon bitim réew. bay fëgg ci taabul ji. lu leer président yi adduna bi yëpp toog. yi gën a kawe ci adduna bi toog. mu ne ni Sarkozy di défendre France noonu lay défendre sama réew. ni Bush di défendre États-Unis noonu lay défendre sama réew. di fëgg ci taabul ji di wax ne Afrique dafa jot pour mu moom boppam. loo ci gis ñu ne ko jóg fi. mag laak naax naak bët yi baaxatul ak day jaxaseek bu ngeen ko falaatee ci mu des ci réew mi ak jaxase ko askanam ba ñun ñëpp ñu taxaw ne na fi jóg. d'accord léegi nag ñu fol li président fal ab gouverneur waa président ak gouverneur lu ëpp doole. ñun de président la ñu amoon folli ko fal gouverneur. léegi nag dafa am lu néew ci Afrique. man bëggoon naa président yu bari yore jikkoy Paul Kagame. xam nga Paul Kagame. mooy président bu Rwanda. Rwanda 1994 dafa amoon génocide. génocide boo xam ne diggante ay xeet ñoo doon xeex. Hutu yi ak Tutsi yi. ba 800 000 Rwandais faatu ci lu matul benn at. bi xeex bi jeexee fin 1994 ba Paul Kagame dikkee Rwanda jamono jooju. mën naa ni mooy réew mi gënoon a torox ci Afrique gépp laay wax. ndax réew ma lépp a raafoon lépp. fu 800 000 personnes fu ñu faatoo foofu xam nga dara desatu fa. dëgg la. waaye jamono ji ñuy wax ak yow Kigali bi nga xam ne mooy capitale Rwanda. moom la ñuy tuddee Singapour de l'Afrique. Singapour de l'Afrique. Kigali mooy capitale bi gën a set ci àdduna bi. Rwanda bokk na ci dëkk yi gën a développé ci àdduna bi. te Afrique la nekk. am na solo. Rwanda mooy benn dëkk bi nga xam ne oto. dañ koy defal boo xam ne ab wiis du jóge bitim réew. ordinateur yii ñu yor nii Rwanda dañuy fabriquer seen marque bopp boo xam ne ab wiis sax duñ ko jéggaandi. téléphone portable am na marque boo xam ne Rwanda lañ koy defaree. Sénégal ba tey jii kirdan bi ñuy sécurité. kirdan mënuñu koo defar. boo defaroon ab puso ca bitim réew ba bënn ko des ci maanaam fi ñu war a nas puso bi. nga jox ko Sénégal mënu koo bënn. doy waar. waa léegi ñun
ana suñuy président kon ana suñuy njiit lu ñu jàngal suñu niveau étude maanaam fi ñuy jaar ci wàllu jàng ni mu demee baaxul maanaam suñu système éducatif baaxul imaginel xale bi bu juddoo ba am juróom benn wala juróom ñaari at di jàng presque ba am 27 ans wala 30 ans amul métier spécialisé wul ci dara amul benn métier bu mën a def yow daal sa dund gi yépp cim jàng léegi nag boo jàngee ba noppi nag ñu ne la lemal say këyit teg nee demal nga jàngi métier nga gis koo xam ne ba nga amee 7 ans yow dem jàngi tubaab moom dafa dem jàngi métier moom moo lay jàppale lu leer te mu bari fi lool moo lay jàppale ci say étude rawatina boo demee ba sam njàng gën a sori daanaka ci la say fere di gën a bëri boo jàngee ba pare boo moytuwul moom moo lay employé ci société am nga ñëw di fa liggéey yow mi dem jàngi woon mbaa mu jox la ngay jëndi café baa mu jox la ngay jëndi café waa léegi njàng mi kon lu muy mujj jariñ njàng moo xam ne amul spécialiste amul ci looy jàpp boo paree man kay li ma xam mooy yow soxna aji demal jàngi sab liggéey ma nga toog di la xaar xam nga ñaata nga war a fayee ko ba noppee xam nga ban at nga war a commencé liggéey xam nga kañ ngay am contrat CDD xam nga kañ ngay am CDI loolu lépp dañ ko war a programmer waaye waroo jàng ba jeexal gàddu say këyit ba noppi di làmbatu am na solo loolu njàng bi lu muy jariñ am na solo moo tax suñu politique baaxul suñu système éducatif baaxul suñuy njiit amuñuy njiit yu mat njiit yoo xam ne bëgg nañ seenum réew ba man koo doxal ngir mu jëm kanam malheureusement itam suñu askan ci boppam ñun bëgguñoo dem kanam dañoo mu mel ni dañoo mujjee sonn mais bëgg a dem kanam boobu tax na ñenn ci ndaw ñi dañuy dugg ci réseaux sociaux yi di saaga ñi nga xamante ni dañoo fare ci gouvernement bi gis nañu sax ay ndaw yi nga xamante ni nekkuñu fii ci réew mi ña nga bitim réew mën nañ cee tudd benn ab tur mu mel ni ku ci mel ni Adamo bu gisee tey yenn ay kaddu yi nga xamante ni dañ koy kii ci réew mi dafay wax waaye dafay yëkki ay kaddu parfois kaddu yu ñaaw di dagg ay saaga di ko teg ci aw askan maanaam di ko teg ci ab nit wala sax muy yàq ab nit di génnee lu nga xamante ni ab secret doomu aadama la wala sax lu nit yoroon te jàppoo ne waru faa jëmee tey noo jàngee jikko bi ni mel. man de dama jàpp ne muy kii saagaak kii wax lu ñaaw ak kii yàq deru doomu aadama ak lu mu ci man di doon ñoom ñëpp dama leen di boole rek dugal leen fenn yonent bi alayhi salaatu wasalaam dane li yàlla araamal bu àddina sépp maas yoon di ko def du tax mu dagan li yàlla daganal bu àddina sépp maase woon wan ko ginnaaw du tax mu xaraam ku ne xam na ne wax lu ñaaw ci derub doomu aadama doonte ab yéefar la dafa xaraam Sëriñ Tuubaa dane woon ba leen jëw ab jullit ba leen jëw ab yéefar ñu ne ko Mbàkke ñun day xam nañ jëw ab jullit moom lu bon la ca nekk waaye jëw ab yéefar moom kon daraa ngi ci yem Sëñ Tuubaa ne waaw ñu ne ko lu ci ne mu ne yàlla nee na ba leen jëw ab jullit ndax boo dee jëw ab jullit yàlla day jël sa lu baax di ko jox daan ne yàlla nee na ba leen jëw ab yéefar ndax bu ngeen di jëw ab yéefar yàlla day jël lu bonam di la ko jox comme amul du jël sa lu baax di ko jox parce que moom gëmul yàlla lu bonam lay jël yow di la ko jox nga di ko gàddu ba mu fees. kon tey ñi nga xamante ni jàpp nañ leen wala ñu gis leen ñu nekk ci réseaux sociaux bi lim naa tur sànq mu di Adamo mu di Mollah Morgun mu di sax ki nga xam ne moom moo di Kaliphone Sall ñoom la ñu nemmeeku ni ñoom ñooy saaga ñenn ci ay parti ñenn ña di dagg ay vidéo di génnee ñenn ña sax di yëkkati ay information yoo xamante ni di ko teg ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di chef d'état ak ay jigéen Sëñ Tuubaa de dane woon waxuma la saaga waxuma la xas nit waxuma la ŋàññ waaye nit wax loo xam ne wóor na ne lii mu wax du dëgg nee na ay teggin sax mayu la nga naan ko li nga wax du dëgg wala taxun li ahadin kasabta muy lan mooy ay teggin mayu la nga wax nit ne ko li nga wax du dëgg ñu ne ko misaal mu ne bu nit di koon ne man de gis naa oto buy naaw ne ko man de jàppoon naa ne avion mooy naaw waaye oto ci tali bi lay daw mu ne dee oto laa gis buy naaw ne ko kon maa juum xëy na wax nga dëgg waaye boo ne ko kasabta wóor na ne oto du naaw waaye Sëñ Tuubaa ne bokkul ci ay teggin sax nga ne ko fen nga ki nga xam ne wóor na ne li mu wax du dëgg waa léegi kon kay ki romb foofa romb fen nga romb jëw romb rambaaj romb xas di ŋàññi nit di ko saaga di ko wax lu ñaaw loolu digganteem ak borooma gis nga jamono jii la Sëñ Tuubaa waxoon rek
kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waay def boppam. gis nga soxna aji bu la dara jaaxal. wallahi alazim gis nga ki toog di wax lu baax. di jàngale lislaam di jàngal nit ñi nu ñuy jaamoo yàlla nu ñuy sangoo farata nu ñuy jullee nu ñuy def ba mucc kooke gis nga bu faatoo bàmmeelam moom la ak i jëfam. waaye gis nga kiy xas kiy saaga kiy wax lu bon kiy wax wax ju ñaaw kiy yàq derum nit moom itam bu mu la jaaxal. bu faatoo moog bàmmeelam rek ak i jëfam. ay ndax ma ngi koy xalaat. te alxuraan wax na ci lu am solo. alxuraan nee na yàlla nee na yéen doomu aadama yi kenn ku nekk ci yéen la ngay jëf danaa la ko fay. bu rafetee dinaa la ko fay bu ñaawee dinaa la ko fay. man hamila saalihan fa li nafsihi wa man asaa itam fa alayha wa ma rabbuka bi dallaami lil abid. lu waay mën a jëf ci àdduna alxuraan nee na boo faatoo dana la fekk ci sa biir bàmmeel. waa léegi nag bu la leeree ne kon ndekete hoo nit ki la muy jëf moom la ñeel. waaw man kay xanaa du ma liggéey RFM ba weer wi dee. Youssou Ndour woo benn waay boo xam ne xamul sax fa RFM féete ne ko kaay ma fay la. déedéet. man mi doon liggéey mu ne ma yow jotewu ma ak yow dara. waa ndekam doomu aadama moo mën a organiser wu ba du juum ci loolu rawatina doomu aadama yàlla rawatina yàlla. yàlla du jaawale jëfe kenn ak kenn ku nekk la nga jëf leen la ko fay. dañoo jàng ci borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Serigne Sam Mbaye rahmatullah alayhi mu ne nit ku nekk day war nay xalaat guddeem gi njëkk ci bàmmeel. ñu di ko partager te ñu bari duñu ko jëfee. parce que slogan lañ ko def. gis nga nous sommes musulmans nous sommes des lu nekk xaadir ak murit ak tijaan ak loolu lépp daanaka dañ koy wayantoo rek waaye amul lenn loo xam ne fi mu toll nii ñun ci suñu bopp ñu ngi koy pratiquer. aw way lañ ko def di ko wayantoo waaye lii buñ ko bàyyi woon xel man day sa bu ma naretee yëkkati kàddu gu ñaaw di ko teg ci ndoddum nit. dinaa xalaat bu baax ba xam ne est-ce que jar na ko. sëñ Tuubaa day nee na kàddu gu bon gi nga yëkkati di ko teg ci derub doomu aadama yëgal ne ni nga amee kàddu moom itam noonu la amee kàddu loo ko xamal na la ko waaye da laa gën nit nag na yore ji koy sànq ki lay saaga yow dee ko tagg ki nga xam ne tey bu doon séddalee da lay xañ boo dee séddale njëkk koo jox. am na solo ki nga xam ne saa su yëkkatee kàddu gu ñaaw teg ko ci sam ndodd yow boo jëmalee ci kàddoom na doon lu rafet. léegi nag ñii di def lii dama bëgg nga jàngi histoire u Sénégal. 30 wala 40 ans wala 50 ans ci ginnaaw am na ñu fi nekkoon tey seen histoire rek lañ lay nettali. jamono jii ñu toll am na ñu fi ne 30 wala 50 ans ci kanam ñii fi nekk seen histoire rek la ñuy nettali. bu boobaa nag ku nekk sa bàmmeel na nga koy wéete ku nekk sa jëf. am na solo ka doon saaga ka doon xasee ka doon wax lu bon kenn ku nekk moog jëfam. bu boobaa nag bañ taseeg yàlla. li boroom xam-xam ba naan yàlla day kenn ku nekk dana wéet ak yow ci sa biir bàmmeel ba nga naan ko yàlla xanaa man dañ nga bind xanaa bindoo keneen dem ca. ndax metti gu muy metti ndax coono ak fitna. loolu nag ku ko dul xalaat loolu la neex defal dafa am loo xam ne nag bénéfice la ci dund. muy lan mooy nga dund ba war a faatu ñu mën a tegaat say kaset say band mën a tegaat say image gisuñ ci lu ñaaw. ñu mën a tegaat say wax gisuñ foo xase nit foo ŋàññi nit foo yàq derum nit wala foo saagaa nit. loola bénéfice bu dund la. am na solo loola moom la ñuy tuddee liggéeyum ndey. waaye ndey ju liggéeyul mi ngi tàmbalee ci jur doom muy xase wala muy saaga. wala muy ŋàññ wala muy waxe lu bon. loola ndey ju mu dal na nga seetaat sa liggéey ca ginnaaw. lan nga liggéeyul kii kër baayam. lu ma ta bàyyi xel jàngat bu am solo. moo tax bu ma sañoon dañuy raxasaat suñuy xol defaraat suñuy jikko. kiy wax lu ñaaw ala kulli xaalin lu ñaaw lay wax. waaye lu ñaaw rek la ko yàlla di fay. am na solo yow miy wax lu rafet. lu rafet la ngay def waaye ala kulli xaalin. lu rafet képp la yàlla di fay. jërëjëf lii mooy àdduna ak mu nekk lu am solo dañuy tënk rek ci li nga xamante ni dese naa ko ci ab question ndax ñi ngi may signaler que ni sama temps li ci des bareetul. gis nañu ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko jamono ji muy amal ab nemmeeku tuuram waaye daal am ay gàllankoor yi nga xamante ni jot nañ ko cee nemmeeku moom nag mu joxañ ci baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njiitu réew mi tey ay kàddu di Ousmane Sonko noo koy jàngatee ci ay sorteem.
jërëjëf bala maa ñëw ci kàddu googu sax dinaa la nettali benn anecdote. ayca. gis nga jamono ji ku yàlla def nga am foo jëm. réseaux sociaux yi da nga koy moytu. lu leer. ñiy wax lu bon. jëruñoo déglu jëruñoo seetaan. xam nga lu leen may nit ñee leen di déglu li leen seetaan. ñooy abonné si ñoom. tey bu Mame Mor Mbacke defee vidéo wax ne yàlla nee na yonente bi nee na sëñ Touba nee na wala El Hadj Malick wala Baye Niass wala keneen. vie ya du bëri. 200 vues. bu ndeem dana ci àgg. waaye tey jii gis nga émission bii nii li muy neex nii ñu ci fi mu toll bu ma daggoon saaga. laay émission bi bëri fii parce que nit ñi ñoo bëgg lu bon. dëgg la. nit ñi ci seen bopp ñooy wër lu bon fuñ ko mën a dégg danañ fa dem. nit ñi ñoo bëggatul lu baax ba tax même boo leen proposé lu baax du tax ñu accepté ko waaye yow proposé rek parce que moo la war. waaye loo leen jox ci lu bon nag ñu consommé ko buñ paree naan diw a bon. waa diw mi samp xelam di daw yow mi ko topp ba gis tànk yi dëngee te naan fa mu jëm a bon. xanaa fa mu yegg di nga fa yegg. xanaa looloy dëgg. moo tax man de ñii nga tudd nii ñiy saaga wallahi xasim amul kenn ku ma ci masa seetaan. lu nit masa wax ci man am na sama benn xarit du ma ko tudd daf maa masa nettali ne ma diw day wax na nangam ci yow. ma ni ko xaw ma diw mooma wax na ko wax ko waaye yow day dootoo ma ko nettali dama koo bloqué ba tey. ma ne ko ñaata yoon nga dégg ci man lu baax dégg ci man lu bon nga di ma woo téléphone di ma ko yegge. ma ne ko man ñooñu du ma leen seetaan mosuma lire commentaire. kon ba ma ko jottali te yàlla tax. parce que itteeluñ ma. la ma itteel mooy kay wax lu baax kenn ku nekk da ngaa am saw yoon yu ma jaar ñay def lu baax ñoo ma itteel. weneen yoon wa nag ñay def lu bon ñoom la itteel. li ngay wax nag ci dellusiwaatal ci laaj bi. Ousmane Sonko ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko. gis nañ ko muy amal ab nemmeeku tuuram. gis nañ ni nag am na ay ndog yi nga xamante ni dal na ci. moom nag dafa daal di joxañ baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoom ñoo di njiitu réew mi. noo jàngatee ay sorti Ousmane Sonko ak kàddu yi mu ciy yëkkati. waaw Ousmane Sonko day man damaa jàpp ne. en tant que Ousmane mu tudd Sonko mu sant Sonko boog nationalité am di Sénégal. mu am carte d'identité Sénégal lii ma gis nii mu jot koo def lépp day lu ci nekk. sañ na ko. waaw parce que sénégalais la. d'accord. Ousmane Sonko sañ naa laaj ne damaa bëgg a doon président Sénégal sañ na ko parce que sénégalais la. sañ naa taxaw def ay discours am wax ak sénégalais yi sañ na ko parce que sénégalais la. sañ naa jóge itam séq ay jéegoom dem seeti sénégalais yi sañ na ko parce que sénégalais la. luy problème bi. man day jàpp naa ne moom ci boppam ba tey mi ngi ci losigam moom Ousmane Sonko jàpp naa ne ba tey jii lam war a def ma ngi koy def. lam war a wax ma ngi koy wax. lii sama problème nag mooy luy problème bi. man laa xamagum attaque yi muy amal attaque yi nga xamante ni da koy faral di am ci wàllu gàllankoor ndax moom saa su nekk ñu ci bëri dañ jàpp ni dafay victimiser wu ndax mu génnee ay takk der topp ko askan wi génn ñu door lacrymogène moom du ko jiiñ takk der yi waaye président Macky Sall la koy jiiñ. waaw. man dama jàpp ne Ousmane Sonko moom ci boppam bu yëkkateetee kàddoom di wax gannaaw bu sante yàlla julli ci yónnente bi. na sant président Macky Sall. lu tax. ndax fii mu yegg moo ko fi yóbbu loolu de mën nga ma cee dëggal. li mu am moo ko ko may. niveau bii mu yegg président Macky Sall moo ko fa yóbbu. ci naka. xoola fi mu jaar. man dama jàpp ne ñun suñu njiit yi. nit sax war naa mën a doon ku la contrôle ci saw doxalin ba pare doon sa ministre. waaw ndax loolu danañ bu fekkoon système bi baax na. bu doon système bi baax na man war naa mën a taxaw ne ànduma ak Macky Sall ci politique am ba pare doon ab ministre am di ko liggéeyal ci gouvernement bi. ndax Macky dana ko nangu. waaw loolu mooy système bu bon bi nag. waa léegi nag bu fekkee Ousmane Sonko àndul ak gouvernement bi moo tax ñu dàq ko impôt et domaine. yaakaar naa histoire bi noonu la demee. wala tàmbalee. daanaka coow yi nga xam ne yëpp moo ci topp li ci ëpp loolu la rek. ci diggam ak Adji Sarr. ndax tey jii gis nga diggam ak Adji Sarr ak yu mel noonu. dama lay wax la ci alxuraan wax. mooy lan. coow lee bëri rek. waaye diggante Ousmane Sonko la ak boroomam. la ca am diggante Sonko la ak boroomam. la ca amul diggante Sonko la ak boroomam. coow lee bëri rek waaye wallahi alhasim bu fekkoon atteb l'islam mi ngi dox fii Sénégal. ku ne Ousmane Sonko seq na nangam ak Adji Sarr wala Adji Sarr seq na nangam ak Ousmane Sonko yow ci sa bopp dañ lay dóor téeméeri yar wala juróom-ñett fukki yar. parce que loolu mooy atte bi. amoo ci preuve di. dëgg la motoo ci seede di. ndax fekkee woo ko da ngaa dégg rek kala waxit daa dégg.
léegi côté boobu moom foofu laa koy classé man gëm-gëm boobu laa ci am muy amul kenn ku ci mën a wax dara lu ko leer waa léegi nag moom jëmmi Ousmane Sonko ma nga xam ne mooy ndeyu mbilli gi ak soxna Adji Sarr ma nga xam ne mooy ndeyu mbilli gi ñaari mbir képp fi am Ousmane Sonko wax soxna Adji Sarr wax ku ca nekk nag la nga wax ñun amuñu ci lu ñuy gëm ak lu ñuy weddi waaye sa digganteeg sa boroom la ëllëg yowmal xiyaam la yàlla di teg Ousmane Sonko teg Adji Sarr bu boobaa la ca amoon dana feeñ la ca amul dana feeñ dara dootul nëbb bu dara xewul yàlla ne dara xewul bu dara xewee yàlla ne dara xew na parce que bu boobaa làmmiñ yi dootul wax cër yeey wax. fukki bakkan ak ñeent yi ci faatu nag. fukki bakkan ak ñeent yi ci faatu dama jàpp ne responsabilité est partagée la man loolu laa ci gëm. d'accord ndax dama jàpp ne tey jii gouvernement bi wala boog justice sax comme ñoom bëgguñu ko ne gouvernement bi. justice ba ñuy jëli Ousmane Sonko. ñoom ñoo gravel problème bi yaakaar naa waroon nañ koo mën a woo déglu ko ci lañ koy déglu bam ñibbiwaat te dara du xew waaye diw la ñuy woo médiatiser ko ba ñëpp yëg ne bi sàngam lañ koy woo lu ko fi jar ñaata nit lañ fi woo déglu leen auditionné leen ñii ñu tëj leen ñii ñu bàyyi leen te kenn yëgul bari na noonu la waroon a demee d'accord pour man du problème mu réew mi Ousmane Sonko ak Adji Sarr du problème mu Sénégal. problème mu entre ñaari sénégalais la benn sénégalais ak benn sénégalaise. pour man yoonu sénégalais yi nekku ci. pour man yoonu état nekku ci. ba ca état duggee nag. ba ay ministre di def ay déclaration nangam ay yu kenn xamul di ci feeñ bañ di ci dàq ay gendarme ki police yu kenn xamul boo ma nag ne mbir mi commencé sérieux lañ xam ne lii nag doxatul ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr waaye diggante état la. ak Ousmane Sonko ak askan bi. d'accord léegi nag bu boobaa responsabilité est partagée la ñu koy tuddee. muy lu am solo la ca xew. ñoom ñoo ko seq ci seen biir bu ëllëgee daañu ko layoo ci seen kanam bon mbir ma di sëñ wéy Mountakha loolu la leen wax. mbir ma di wéy ndax dañuy gàttal ba Pape Alé Niang moom itam ñu daal di koy teg loxo mu di moom itam ab journaliste bi nga xamante ni ci wàllu investigation lay daal di dox gis nga ñu daal di koy teg loxo ndax ñu ci bëri jàpp nañ ni sax loxoom xëy na dafa laale ci boobu le mbir fësal ay information yu ñu wax ni jarul woon mu koy fësal ndax warutoon a dem sur le terrain Pape Alé Niang mi nga xamante ni jamono ji teg nañ ko loxo ñu ci bëri ci askan wi di ko ñaawlu. man de biñ koy jàpp dama bëggoon ñu jàppale ñu bëri. ndax li mu wax ñi ko wax bëri na. li ma ci dénoncé RFM loolu laa ciy dénoncé waat. muy lan. muy dëgg la xëy na journalisme dañuy éthique et déontologie buñ la joxee information. ñoom luñ koy bàkkoo sax informer source vérifier et partager. mooy na nga am information bu doy bu leer nga vérifier ko bam doon lu wér nga soog koo joxe. bu fekkee luñ war a joxe la. bu fekkee nag loola am na lum ca juum moom Pape Alé loola nag dëgg la kon ñu teg ko ci yoon. bu fekkee parce que dama mës a dégg ci benn journaliste bu mag mu ne am na information boo xam ne dëgg la de lu wér la. lu wér a wér la lu am la. waaye boo ko waxee réew mi tàkk. journaliste bi nee na information boobu boo ko wax. kon bu dee journalisme dafa am limite moom dafa dépassé limite ba loola ña seen xam-xam màcce ca loola ñoo ko xam kon bu dee dañ ko cee war a teg sanction nañ ko sanctionné. waaye nag man day déggoon naa président Macky Sall mu ne. ci sama nguur day duñ ci mës a tëj ab journaliste. ci li mu waxoon loolu day moo ko waxoon. te def na ko. tey nag bëri na lool lu mu ko def. te yooyu nag baaxul ci kilifa baaxul ci njiit. ndax sëñ Tuubaa dane woon bokk na ci li yàq kilifa wax joo wax tey bu subaa mu teppeeku. sëñ Abdou Lahad ne booy seet gor laa wax de nee na seetal koo xam ne waxi démbam ak jëfi tayam boo ko méngalee muy benn sëñ Abdou Lahad ne du gor piira ngoog ku nekk nag xoola ndax gor nga wala baa doola nga jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax waaye moom yére bi xaw naa APR de gars yi est-ce que duñu ne sax yow jamono ji ci président Macky Sall ndax maro bees laa fi gis man moom yàlla def na du ma Macky Sall du ma Sonko du ma ci kenn man daal xam nga fu ma ne muy ku ma gis ne yaa ngi wax wala ngay def luy defar Sénégal wallahi dinaa la tàccu apprécier ko yëkkati ko ba Sénégal yëpp teg ko bët ku ma gis ne yaa ngi wax baa ngay jëf luy yàq Sénégal dinaa ko dénoncer ba Sénégal yëpp jàpp ne dama laa bañ bu boobaa nag lu ma ci góobee danaa ko gar kama cay xas ak kama cay saaga laa yemale waaye faruma ci benn parti xanaa parti bi Sëñ Tuubaa foofu de moom maa nga fa. am na solo te mooy lislaam jërëjëf lu dul loolu. la sëñ Saliou waxoon rek. lu dul diine lislaam aw ma ci defar aw ma ci yàq.
du caagi ne dama koo xamul waaye damaa yitteelul. am na solo foofu rek laa nekk. Lamine Samba mu mel ni askan wi yëpp ndamoon nañ ko yëkkati woon na fi ay kàddu wax ni dañ koo frigo ak yi ni mel ki nga xam ne moom moo di Bijou Ndiaye génn moom itam daal di xam le ni dañ koo frigo ak yi ni mel moo oustaz frigo bi ñu nemmee ko ci télévision Futurs Médias loo ciy baaxee askan wi parce que gars yi dañu faral di wax dañuy frigo rek. man de xëy na question boobu est-ce que dana yomb ma tontu ci parce que comme xëy na man duggaguma ci frigo xamaguma frigo ba sedd na wala tàng na en tout cas daal li ma mën a wax mooy. kenn ku nekk. xëy na yaa xam la am. la tax mu am. yàlla def na mboolem ñii nga fi tudd. xaw ma woon seen situation ca kër ga bañ fay liggéey. bañ xëyee itam gisatuma leen. xaw ma ci ban contexte wala yan circonstance laa leen ñàkk a gisee. lu tax laajte woo. dadu sama domaine. d'accord. ndax bu fekkee man ku ci nekk ci ñoom ba ngay dugg ci groupe Futurs Médias yëguma ko. boo cay génne c'est normal ma bañ koo yëg. ndax ba nga fay nekkin xaw ma woon sa statut nan la. tayit man daanaka xanaa bay boo ma lijjanti sama bopp rek. mbaa duñ ne oustaz day bañ ko frigo. déedéet nekkuma foofu gis nga dinaa la wax nag wax ju am solo tey. ayca ñu tëjee fa. man Mame Mor Mbacke kennal Serigne Touba. gëw ma Futurs Médias. gëw ma Youssou Ndour Serigne Touba laa gëm. am na solo sama wërsëg. nekkul Futurs Médias nekkul ci loxol Youssou Ndour ci loxol yàlla lay jóge. yàlla nag moo dogal ne man ci sama liggéey. dinaa liggéey groupe Futurs Médias lu mu gàtt-gàtt defagul naa fa juróom-ñaari at muy 7 ans. diggante RFM Mbacké ak RFM Dakar. ndax du gars yi dañ laa ñemewul. man de jàpp ma ne am na luñ may ragale. d'accord li ma jàpp daal mooy Serigne Touba laa fay liggéeyal. bis boo xamante si nii nag dem na ba Mame Mor Mbacke gis ne. sëñ Touba ji muy seet fii ci groupe Futurs Médias nekkatu fi du xaar kenn ku koy dugal ci frigo bi moom mooy dem seeti fa sëñ Touba nekk. saa su ma doxee itam ba kilifay kër gi ne ma sëñ Mame Mor soxlaatuñ la. balaa baat bee yegg ma dem seeti leneen. moo tax ma ne la gëw ma Futurs Médias gëw ma Youssou Ndour Serigne Touba laa gëm. sama wërsëg. nekkul ci loxol Futurs Médias nekkul ci loxol Youssou Ndour. ci loxol yàlla la nekk. tax ala kulli xaalin la ma war a am. bala maa tëdd ci biir suuf danaa ko am. am na solo. du ma partisan kenn. xeexaluma kenn. nekkuma ci bataayub kenn. nekkuma ci kalaab kenn. toppuma ci ginnaaw kenn ku du Serigne Touba. am na solo. jéemu maa raayal kenn ginnaawam ndax ma am benn privilège du kenn ci kaw suuf nag du directeur. du propriétaire du kenn. du chef d'entreprise. personne ci kaw suuf. Futurs Médias gee ma ne fulla moo ma fa bàyyi. fulla jooju ma fa nekk saa su jeexee ma dem seeti leneen. am na solo loolu laa gëm. sëñ Touba rek laa yaakaar. jërëjëf sant ko bu baax a baax jaajëfal ko mbokki internet yi ñu doon topp ci Dakar Live TV yaakaar naa ne nag waxtaan wi amal na leen njëriñ ndax sëñ Mame Mor Mbacke moom xam nga ni am ko yombul ndax itam xat-xat yi nga xamante ni daf ciy faral di nekk waaye tey daal nañu koy may ñu ngi koy jaajëfal ñu bàyyi la nga tàgg ñu la doon seetaan ci Dakar Live mbégte la woon fekk goog yow plateau. jërëjëf soxna ji yow itam ñu ngi lay gërëm di la sant. xanaa di jéggalu rek ndax doomu aadama matul. ñàkkul bi ñu tàmbaleeg léegi. wax nañ fi kàddu goo xam ne waruñ ko woon a wax wala njuumte la wala ëppoon naa wax. loola nag dañuy présenté jikkoy doomu aadama bi wan leen ne doomu aadama moo matadi. lépp luñ fi wax nag mu jub tombeek lañ waroon a wax nañ xam ne duñ ci dara. yàlla la. ñu sante ko yàlla. di sant mboolem seeni internet. ñu gën a bàyyi xel seen bii di Dakar Live Dakar Live moom mooy Dakar direct rek. lu leer waaw di ngeen ko am direct tey li wóor te li wér te wóor rek ngeen fi am. incha allah waaw bu ko defee Dakar Live bi. bi. dolli leen ca rocci leen ko def fab o. mooy lan Dakar Love. bu ko defee ñëpp bëgg leen. waaw am na solo dee leen ko bindaale ci wet gi. incha allah ndax daanaka même tur bi la. jërëjëf maa ngi lay gërëm di la sant di gërëm bu baax it sa. sama caméraman bi nga àndal. jërëjëf. moom itam ñu ngi koy gërëm di ko sant di rafetlu bu baax liggéeyam. am na solo di nuyu seeni kilifa. di leen nuyu bu baax di rafetlu seen taxawaay. jërëjëf. di ñaanal kilifa diine yëpp suñu borom taxawu leen te sàmm leen. képp ku bëgg jaar ci yoon wu baax yàlla la yàlla dimbale. ku soobu ci yoon wu bon it yàlla na la yàlla wëlbati teg la ci yoon wu baax. am na solo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp di bal xaq ñëpp di balu xaq ñëpp
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf mu nekk tàggoo bu nga xamante ni gëm nañ ni du fi yam ndax itam beneen yoon danañ ko fexewaat toogaat ak moom ndax kàddu yi am solo yi nga xam ne daf koy yëkkati rawatina mu baax lool ci askan wi dégg ngeen lépp lu nga xamante ni waxtaane nañ ko fi jàpp ne rek lu amal njëriñ askan wi la jàpp ni itam luy yar askan la ba tax na rek ñu seeti woon sëriñ Mame Mor Mbacke sant ko jéggalu ko bu baax a baax ci toogaay bu yàgg bi jaajëfal bu baax a baax internetu Dakar Live TV noonee laay sante gërëm sama caméraman mbokk yi di leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous beneen yoon ki nga xamante ni moom laay dalal ci Dakar Live jaa ngeen jëf